ñunako di ay ndaw andon nak ki di president Macky Sall non nak pok dessé pour so lolu amé jamono di ginnaw ba ki di president Macky Sall jëlé ay cadeau xam la né rek du bok ci élection 2024 yi ñom nak ñu ci béré béré amé nañ ci déception bu réy réy ba taxna rek fa la ñu doon amalé sa sésu affaire ba rek gis nañ fa ay joyu metté metti ak déception yi xamanténi ci rek yu leen metté metti ginnaw ba ki di njitum réy mi jëlé cadre rek di xamal neena rek mom rek election yi ñu jëm ci 2024 du ci bok nak mu wax nak sénégal yépp dégg ko rek bu done décision bo xamné ñu ci béré béré daf leen bétto lool ginnaw ba ka président Macky Sall yëkëté jamono ji nak li alam bop nit ñi selam xel yi modi kan moy candidat ki xamantene ci na modi benno bok yaakar ba taxna rek ciowla timit man nañ né commencer nay am ci kan mo wara jité li nga xamantene ci na modi benno bok yaakar kan mo wara nek sen pou candidat ginnaw ba ki di njitum rewmi xam la na rek mom lam waxone jeffe nako ginnaw ba ñu bëré bëré yaq deru sénégal ci bitum rew di wax na rek walum 3ème mandat mom li ki di président Macky Sall di xëcc tam ñëwé ba sa ciapa ndaw la mom rek mu daati génné wax xam la na rek du bok ci élection yi ñu jëm di 2024 mom président Macky Sall loolu la xam le.